Sunuker FM seeni kër laa mbokki Sénégal mën na dégloo maa leen di nuyu ci yegg Sunuker leen ci jàmm FM ci seen seeni rajo kër laa sunu kër yegg si leen ci seen émission hebdomadaire xew-xew réew mi du mardi 4 janvier 2022 à partir de 19h heure de Paris ki leen koy présenté mooy naturellement Ahmadou Diop seen chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen koy présenté en direct à travers les ondes de votre radio Sunu Kër, la première radio panafricaine exceptionnelle de renommée internationale. Comme vous le savez, qui émet depuis la Californie ci Los Angeles. At mii ñu weesu ak at yi ñu weesu sunu réew mi dafa tumuranke jaaxle feebar yi bari na tumuranke bi bari na waaye nag ñii nga xam ne ak seen njiit ku leen gis kenn xameetu leen dañoo funki ndax dañoo bew kon ci at mu bees mii nga xam ne ci ñeenti fan la commencé sunu Sénégal gi na génn ci mbënn mi génn ci tumuranke bi sunu Sénégal gi moom boppam yilif boppam lépp lu muy def mu def ko ci coobaray boppam et ce dans l'action matérielle sur le terrain. La répétition est pédagogique. Le régime présidentiel monarchique tel qu'il est conçu est fondamentalement arrogant, liberticide et rétrograde par définition. Mooy aggraver un peu plus notre descente aux enfers. Kenn nit taxaw temm teg boppam yàlla teg boppam buur constitution moribonde bi moo koy jox un statut d'immunité qui est source d'impunité dans les faits. Jot na sëkk ñu sànni cette écharde à la démocratie muy constitution moribonde bi nga xam ne dañ ko importé comme une marchandise avariée te defuñu ko ci sunu coobaray bopp te defuñu ko ci sur des bases voulues élaboré wuñ ko te wote wuñ ko à l'unanimité par voie référendaire populaire des Sénégalais et des Sénégalaises, ni pensé par nous-mêmes et pour nous-mêmes. Li doy waar ci sunu réew mi muy notre pays de la Teranga ñuy wax la République du Sénégal et non sénégalaise dafa am nuance li tax defuñu ko évidemment constitution moribonde boo xam ne dañ ko bind ci nasaraan waaw boo déggul français doo nekk président de la République te monarque la loolu moo tax ñuy jekkal naan la République du Sénégal parce que dañ ko bind ci nasaraan moo tax ñu bëgg a wengal carte gi ndax sunu réew mi constitution moribonde bi dañ ko distribuer aussi largement
dans les 13 autres pays africains, notamment francophones et sous tutelle coloniale. C'est pareil pour les PCE. Si on l'appelait la République du Sénégal, la République sénégalaise aurait pu avoir plus de tonalité et de portée politique. République française, la ñuy wax, République démocratique algérienne, la ñuy wax, ak dëkk yi nga xam ne dañoo am fayda. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk des membres actifs, nekk ci conscience patriotique pour le Sénégal, pour le changement au Sénégal, xam sa réew, bëgg sa réew, jëriñ sa réew, danoo taxaw temm ndax un véritable État régalien de droit am fi, séparation des pouvoirs am fi, ak une justice impartiale et non soumise, de manière que contre-pouvoir am fi sun réew mi yilif boppam. Sans la liberté kenn mënta tabax dara lu jag. Duma tàyyi di ko wax, la répétition est pédagogique. Hier comme aujourd'hui, depuis 18 ans, 2004, 2022, 18 ans là, sun rajo sunu kër dafa jël le contre-pied des médias serviles. Ndax sunu média bi dafa nekk à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal, debout et fier de l'être. Sun rajo bu mag bi mës a nekk ci les chantiers battus, de proposer du neuf, et de briser les tabous, de bousculer les idées reçues, de innover, de populariser la démocratie. Mës a nekk ci les conventions ubuesques de l'établissement, s'inscrit dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses, exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues, en toute logique, en toute indépendance et en toute conscience, qu'on le veuille ou non, et n'en déplaise à la pestilentielle apérisée, notre média est devenu un phénomène de société, reste le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique que les médias serviles du service public ña fa nekk ñoo fa nekk, les mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnants fépp la ñu nekk. De la maison de la presse présumée ña nga fa, APS ña nga fa, RTS, la radio télévision Racine Talla Macky Sall ña nga fa, le journal Le Soleil jant bi Yaxa Mbay day xar mat waaye day saaga, daanaka ñoom ñépp tous les médias publics ak privés tous arrimés et deviennent de facto des instruments alimentaires politicards soumis aux ordres monopolisés par le pouvoir calamiteux, tortionnaire, usurier. Dañuy xam noppi, amuñu patriotisme, civisme kenn mus ko wax. La radio sunu kër, notre radio, day def des innovations tant par la qualité des informations qui sont largement publiées à travers votre site internet sunuker.com que par les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises. À travers votre radio, l'avant-garde du civisme et du patriotisme. Te loolu dafa nekk une exclusivité. Te loolu
non koy def en toute humilité sun rajo bi moo nekk la rajo panafricaine de renommée internationale nekk ca Los Angeles. Vous ne trouvez nulle part ailleurs de telles informations capitales utiles, les plus importantes, si diverses et variées par leur qualité éminemment publique, qui relèvent incontestablement de la géopolitique, qui contraste parfaitement avec la platitude manifeste de la servilité endogène en place. dañ fee nekk di jéem a daganal bis bu yàlla sàkk le bilan de plus en plus chaotique du négationniste ethnique révisionniste et dont l'immoralité maraudante sans égale exceptionnelle et substantielle à son taux d'ADN. Évidemment, il n'y a rien d'étonnant de la part d'un professionnel menteur en la matière qui ment plus qu'il ne respire. Sunu Sénégal gii du mas a génn ci mbënn mi ci guddi gi et du guêpier infernal badalo bi teg na ko depuis 9 ans ëpp na nañ ko wàññi nu nu mën a def danoo war a taxaw temm ñu régler le compte du traître en chair et en os himself Macky Sall et sa bande de fripouilles alignés dagan na seen rajo sunu kër un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom ñépp dañoo nekk de gros calibre doués et en matière grise s'expriment librement en toute logique en toute connaissance de cause et en toute conscience bés bu yàlla sàkk inchallah laaw la cat dañuy démontrer magistralement seeni capacité intellectuelle ndax dañoo nekk des têtes bien pleines ñooy décortiquer di décrypter l'actualité nationale et internationale et qui font part nag de leur expertise sur les produits toxiques chimiques, notamment les faits divers scientifiques, sanitaires, sociaux, religieux, politiques, sans oublier les incivilités patentes dont sont coupables les politiciens véreux qui ont manifestement failli à leur mission régalienne. dañ fee nekk di riigu di gën a ubbeeti la boîte de Pandore nga xam ne de la part de certains Sénégalais yoo xam ne qui se soulagent publiquement aux abords des bâtiments te loolu ñaaw na seen rajo sunu kër moo nekk la rajo la plus populaire qui reste comme jamais l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables aux bras d'acier instables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal muy sunu Sénégal gi nga xam ne dañ ko bëgg comme la prunelle de nos yeux. Voyez, chaque jour que Dieu fait, l'actualité politique bi day bari ndax day senn duñ xam fan la ñuy commencé ak fan la ñuy teeral dañuy seet li nga xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax bu ñu bëggee wax lépp duñ ci génn kon ñun ñi nga xam ne dañoo nekk des membres actifs nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew li nu tax a jóg mooy danoo bëgg a fexe ndax ñu unir rassembler autant de patriotes sénégalais autour d'un idéal commun. Pour cela il faut que ñu indi ci suñuy détermination indi ci patriotisme indi ci civisme ku ñu indi ci sa xalaat bu rafet ñun ñépp ñu boole suñuy ténacité ñu boole ko la démocratie participative à l'échelle nationale inclusive surtout li nga xam ne mooy jën wu mag bi muy la volonté politique de chaque Sénégalais ak Sénégalaise nga xam ne sunu Sénégal gi nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique militaire financier am fi
sun soldats si ñu jox leen de gros moyens matériels extensibles ndax ñu mën a assurer la sécurité de nos frontières aériennes ak terrestres ndax liberté de circulation des biens am fi ndax ku lay dimbali day ëmb sa sangal te jàngkat bi fi nekkoon muy Cheikh Anta Diop yal na ko yàlla xare àjjana amiin muy le kamit panafricain da daan mas a wax ne ndax xamoon na lim doon wax ndax Cheikh Anta dafa mas a wax ne lii nga xam ne moo nekk ci Afrique maanaam l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique et intellectuel et y mettre le prix. Sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. L'Afrique peut redevenir un centre d'initiative et de décision scientifique au lieu de croire qu'elle est condamnée à rester l'appendice, le champ d'expansion économique des pays développés. moo tax ñun tamit ñu roy ci Cheikh Anta Diop ndax dañoo nekk ci suñuy combat légitime nu nu mën a def il faut que ñu réformer impérativement le régime présidentiel moribond prédateur par définition ñu delee soit fi le régime parlementaire bi fi nekkoon leneen lu nu def day nekk lu dul un coup d'épée dans l'eau suñu réew mi nañ ko gën a tabax de manière que ñu am fi des principes démocratiques et des institutions fortes inviolables respectées par des patriotes sénégalais imbus de la fibre d'honneur suñ fi bëggee am une gouvernance irréprochable te loolu dafa nekk liggéey bu rëy boo xam ne moom la ñu war a def kon il faut que ñu créer les conditions obligatoires optimales suñ fi bëggee am une véritable gouvernance politique économique saine transparente financière attentive et ce sur la base de nos intérêts nationaux vitaux et légitimes incessibles de la nation sénégalaise. Pour toutes ces raisons et pour ce faire, il faut que nous tekki sunu boppu réew mi de véritables sentinelles sénégalaises impartiales, charismatiques, de manière qu'elles soient en mesure de créer une impulsion dynamique pérenne. Cela étant, il faut que nous cultivions le patriotisme, la démocratie, la justice sociale, la justice tout court, l'éthique, l'équité, l'unité nationale am fi sécurité am fi te lu ci manqué dara du xew waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk des membres actifs pour le changement au Sénégal xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew danoo taxaw temm nag di rehausser l'étendard de nos valeurs. Pour cela nag nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yoo xam ne ay suufi yu mag lañu ñoo mandu ñu tëdd ci sunu digg dëkk bi ñu jàngale seen xam-xam ci sunu université yi ci sunu collège yi ci sunu daara yi ak ci sunu école primaire yi bu ñu fàtte aussi Lat Dior Ngoné Latyr Diop l'homme de la résistance armée notre héros national qui combattit farouchement l'armada coloniale pendant 24 ans et ce malgré la supériorité numérique des envahisseurs, a versé son sang et marqué d'une empreinte digitale sa vie, a livré des combats acharnés sans merci, combats yu metti face à l'armada du colonialisme repoussant. Muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop, notre héros national qui tomba sur le champ de l'honneur, les armes à la main, à la bataille de Derklé, le jeudi 27 octobre 1886 avec 2 de ses enfants majeurs Thiendella Niabass ak Sakhewar Niabass ndax ci bis boobu beaucoup de ces guerriers y laissèrent leur vie dans le champ de bataille historique resté de marbre ndax démb dans l'histoire du Sénégal en tout cas ci Kajoor n'importe qui ne pouvait pas prétendre le titre de Damel di Kajoor
ndax ci jamono jooju li nga wuyoo da nga koy nuru ndax ci jamono jooju soo bëggee nekk Damel di Kajoor il fallait avoir l'esprit du sacrifice et la capacité de résistance te da ngaa war a am fitu gaynde te da ngaa war a nekk un homme de poigne te doo trembler comme une feuille morte te da ngaa war a subir nag autant d'épreuves d'endurance te da ngaa war a combattre en même temps sur le terrain des hostilités te Lat Dior Ngoné Latyr Diop moo ko def à l'âge de 15 ans amul kenn koo xam ne ci àdduna def nga ko waaye tey jii ci sunu Sénégal yi nga xam ne des temps modernes méconnaissable kenn xàmmeetu ko non soi-disant présidentialiste de la République des ténèbres des leurs te ki ci jiitu muy kii nga xam ne dafa yoroon am dëndëm waaye bi pënd wuree gis nañu ndax dafa fen ba jàll ndax ci Sénégal fen ak xaalis mooy fale leneen du fale ñoom ñépp daanaka dañoo nekk des multimilliardaires par les raccourcis des postes de nomination tànn sa bu la neex se réduisent nag en roitelets pour n'être que des abrutis poltrons, des clowns de pacotille entourés de garde-corps, se donnent nag piteusement et indignement la qualité de dirigeants imaginaires ndax ragal yu mag lañu waaw ndax ñoom ci loolu lañ nekk bu ñu fàttee aussi suñu jàmbaar yu mag yi fi nekkoon ak yi fi nekk tey ñu seet ci Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia que sais-je encore ndax boroom xam-xam yi bari na il faut que ñu cultiver le civisme chez les populations le civisme dafa mas a nekk le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société le civisme implique le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique ndax en tant que citoyen à part entière soo am ay droit da nga war am ay devoir waaye classe bu Macky Sall gi de ñoom kenn duutu wax ci la ñu nekk ndax ñëpp xam nañ ko waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew bokk nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xam ne dañoo bëgg a yee nit ñi exclusivement sur la chose publique ndax ci loolu noonu ci def une vaste campagne de sensibilisation massive de manière que chaque Sénégalais ak Sénégalaise fu mu mën a nekk ci adduna bi dafa war a am le devoir moral de s'armer de son bulletin de vote seet ki nga xam ne mës sa sàcc ndax dafa set wicci ñu wateel ko librement en toute logique en toute conscience et en toute indépendance seet ki nga xam ne mooy défendre par son altruisme exponentiel maanaam mooy ki nga xam ne mooy défendre l'intérêt général ñu wateel ko su fekkente ne bi ne scrutin am na ci sunu réew mi waaye ñépp day xam nañ ne Macky Sall ci 2012 ay carte moo tax mu falo waaye fii mu nekk dafa jëfu ndax fen na ba jàll ndax ci Sénégal fen ak xaalis mooy fale leneen du fale waaye moom dafa mas a nekk ci ay tappale ay manœuvre confiscatoire à la démocratie ci la nekk ndax Macky Sall gëmul kenn corruption la gëm ak ñu ko yilif Macky Sall est fondamentalement réfractaire à la démocratie il faut que ñu utiliser d'autres paramètres distincts des circuits électoraux ndax changement réel radical am fi en action matérielle la ligne droite nag est la plus rapide il ne sert à rien de courir il faut partir à point ndax gëwma ne baadoolo bi de le suffrage universaliste moo ko génn ci pouvoir bi kon il faut que ñu génn ci suñu arme conventionnelle pacifique yi ñu contraindre baadoolo bi mu neex ko mu naqari ko mu mën a abandonné ñu juger ko pour multu trahison kenn du sosolu ko ndax baadoolo bu mel ni moom ak ñoom Alassane Ouattara et compagnie et des tyrans ñoom dañuy gis ne les scrutins de pacotille ñu ngi ko jouer nécessairement dans la cour des voleurs en bande organisée ndax dañuy gis ne mbir mi dafa nekk un raccourci wala une simple formalité administrative qui passe comme une lettre à la poste sunu Sénégal gi mënta échapper vraiment aux contingences mondiales obligatoires spécifiques à chaque peuple su fekkee ne sunu Sénégal gi bëgg naa yilif boppam lépp lu muy def mu def ko ci coobarey boppam kon sunu rajo sunu kër exceptionnel moo nekk la rajo la plus crédible par son patriotisme actif ndax sunu rajo bu mag bi dafa am des qualités exceptionnelles car la qualité nag est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ci jikko won ko askan wi bu leer naññe te loolu la véritable sentinelle sénégalaise yi am
et qui s'exprime librement, en toute logique, en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues et qui compensent par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politique, plutocrate, multimilliardaire des raccourcis politiques. Les sentinelles sénégalaises qui s'expriment à travers votre radio Sunu Kër, ñoom ñëpp dañoo am logique crédible, patriotique, nationaliste bien placée yoo xam ne ñu ngi koy distiller peu à peu dans les consciences sénégalaises ndax sunu Sénégal gi nekk de l'avant sunu Sénégal gi topp ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes ndax ku lay dimbali wax dëgg yàlla day ëmb sa sangal kon sunu rajo Sunu Kër quant à elle historiquement et présentement elle est par définition la référence exemplaire et à la différence de certaines castes serviles à stable de référence s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation, n'agit qu'au doigt et à l'œil du régime capitulaire négationniste et de son chef valet, bien connu, menteur professionnel, profanateur mécréant, franc-maçon, nègre de service en place. Kenn dutu ko jaawatle ci sunu réew mi. Kon seen rajo Sunu Kër fidèle à elle-même bu dee wax dëgg dans sa ligne éditoriale qu'on lui connaît nécessairement reste nag le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti impulsif et qui dicte par devers sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. Ndax sentinelle sénégalais yi nekk ñu fi rek di critiquer wala di yore seen lamiñ wala di sànni xeer bés bu yàlla sàkk nag dañuy proposer des solutions concrètes, pérennes, tangibles et idoines ndax sunu Sénégal gi nekk un pays émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes. Comme vous le savez, votre fidèle chroniqueur hebdomadaire et votre serviteur chaque semaine inchallah bu sooba yàlla damay bind benn article di ko wax et par audio di ko décrypter objectivement en y apportant nécessairement les traitements objectifs indispensables et ce sans complaisance d'aucune sorte ndax bu ñu bëggee génn ci la dépendance dynamique et puis humiliante mën nañ ko la pauvreté nekkut un fatalisme, c'est une question de fibre patriotique, d'abnégation, de volonté politique et d'altruisme. La défense des intérêts d'un peuple est toujours proportionnelle au degré de sa conscience. Le panafricanisme ne peut être en aucun cas source de casus belli. Et pour ce faire, nous avons l'obligation d'opérer une véritable rupture nette, radicale, ndax ñu nationaliser ipso facto toutes nos ressources vitales et tous les secteurs clés vitaux en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues si nous voulons assurer notre souveraineté monétaire, économique, financière et la défense nationale. Kon Ahmadou Diop, le coordonnateur de la conscience patriotique pour le changement, évidemment, moo leen di présenter seen émission Xew-Xew Réew mi à travers, bien entendu, les ondes de votre radio sunuker.com, les médias sénégalais, le symbole par excellence du patriotisme et du civisme. Compétence la ñu am, crédibilité la ñu am, objectivité la ñu am ndax Xew-Xew Réew mi dafa nekk une exclusivité exceptionnelle taxaw jonn moom boppam yilif boppam aar ay marchandises am sunu Sénégal gi lu ñu mën a wax dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance ndax face au marasme social du chômage endémique galopant en continu, y compris la pandémie mortelle, le paludisme et les maladies rénales, les chertés de la vie, de surcroît la répression tout azimut, des restrictions de la liberté d'expression de la part de la soldatesque chevaleresque du pouvoir mortifère nga xam ne ñoom dañoo bew ndax ci loolu la ñu mas a nekk waaye nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique daal noo ngi dressé wu debout ndax noo ngi inscrire en porte-à-faux contre ce que nous appelons la démonstration de la force publique exercée à l'encontre des citoyens pour museler la démocratie. Comme vous le savez, la dépendance servile, politico-financière, économique de l'actuel pouvoir apocalyptique, ethnique, ségrégationniste, intégralement intégriste d'apartheid vis-à-vis de l'extérieur, bu ñu seetloo seeni mbir dañuy jox la mesure des incapables
qui n'ont point de méthode de travail. Kon sans plus tarder, nous abordons une chronique hebdomadaire du mardi 4 janvier 2022 qui at mu bees mi maanaam kon nañu waxati ci les locales te nañu wax ci le pétrole et gaz nañu wax ci terre bi maanaam où la magie des mensonges de marché de dupes et à qui profite donc le crime inventé wuñ dara les faits sont là dañuy analyser di ci def des recoupements loo xam ne xel mën na ko nangu ndax li fi nekk jaaduwul ndax depuis l'arrivée au pouvoir de l'aventurier par effraction et à cause de l'esclandre de ces milliards de francs CFA qu'il a bien volé dans les caisses de l'État, nos éternels ennuis à propension ont commencé plus belle que jamais, écrivait si jamono jooju ndax ci la dëkk wax dëgg yàlla. Et ça, je le dis en toute humilité. Ndax à chaque fin d'année, rien ne change et tout continue si ce n'est le pire. Le béni-oui qui n'en démord jamais reprend mystérieusement le même refrain, le même catalogue bidouille, sans vergogne, le taux de croissance imaginaire digne d'un effet d'optique, ndax rien n'y fait. L'incongruité de la malgouvernance familiale, fidèle à sa politique chaotique, tangalati, réchauffe sa tambouille de caniveau en l'impimentant de plus en plus sa sauce amère avec une désinvolture surréaliste donne l'apparence d'un Sénégal angélique malgré la conjoncture internationale morose due à la pandémie mortelle n'a épargné aucun pays au monde. Madame Macky Sall loolu lay wax waaye li nga xam ne moo ci nekk muy le démon tribal ou la profession de foi de menteur professionnel digne de son espèce, de son rang, tout est prétexte pour servir de mensonges grossiers cousus de fil blanc bien organisés. Madame, le guignol étale ces sottises mordantes comme des vérités immuables. Et pour cela, il fait passer ces inepties mordantes à travers ses médias et sa presse de service interposée, alignée, corrompue de la tête et pieds. Madame, ñoom naturellement s'attache mordicus promptement dans ses bassesses, dans ces basses œuvres auxquelles ils sont confrontés, se charge lamentablement d'assurer le service après-vente et ce pour faire avaler à bras raccourcis les litanies impulsives du felon déclaré et non éclairé. Madame, bu ñu seetloo le TR pour 36 km Dakar Diamniadio boo xam ne dañoo moo fi indi musiba bi ndax la somme astronomique ëpp na 1800 milliards et sans compter nag les services après-vente qui s'y greffent. En sus de cela, et s'y greffe le centre international Abdou Diouf boo xam ne jar na 50 milliards de francs CFA. À quoi bon? te loolu bu ñu ko seetloo ba seetlu ko dafa nekk un gouffre financier colossal, gigantesque, incommensurable, n'a ni visiblement aucun impact ni aucun intérêt fiable en termes d'emploi pérenne, durable, encore moins de retombées économiques viable à long et moyen terme pour l'avenir du Sénégal. Nga xam ne affaire tour la nam la entourloupe la. En vérité, il s'agit bien d'une grosse arnaque savamment élaborée et orchestrée sur commande forcée soft de l'impérialisme tendant à corriger et à renflouer par la Russie les caisses d'une entreprise capitaliste en récession qui a du mal à trouver des parts de marché en Europe compte tenu de la concurrence rude et surtout la conjoncture internationale. Ndax Macky Sall ci loolu la nekk ndax yaakaar na ne wax dëgg yàlla moo nu gën a muus ndax de Dakar à Diamniadio en 35 minutes nous dit-on le fameux TER très onéreux a été inauguré le 27 décembre en grande pompe par Macky Sall. waaye li nga xam ne moo ci nekk où a-t-on fait maanaam est-ce que a-t-on fait réellement une étude sérieuse du TR? Question boobu la ñu posé ndax li ci nekk mooy d'après une étude à huis clos de la part de la Banque mondiale le TR ñu ne dana désengorger Ndakaaru kon experts sénégalais yi en matière d'économie et financier lan lay jariñ ndax dañ leen di dicter li ñuy def ndax Macky Sall ci loolu la nekk ndax tout d'abord où a-t-on vu dans le monde des officines financières internationales capitalistes telles que la Banque mondiale et sa sœur jumelle le FMI ñuy développer des pays nga xam ne kooku bu ñu ko seetloo ba seetlu ko c'est une chimère ndax point nga xam ne loolu rek la leneen nekku fi ndax où a-t-on vu en Afrique francophone des monstres pantins construire des ouvrages salutaires pérennes et objectifs
pour soulager les populations africaines très touchées par le marasme. Cela n'existe pas. En témoignent absolument les infrastructures faramineuses tombées dans l'oubli du dictateur Mobutu, le bourreau du nationaliste Patrice Lumumba. Le Congo, le RDC, il posséder des ressources minières de toutes sortes comme le Sénégal, comme tant d'autres pays. Ils disposer d'énormes gisements naturels. Les populations respectives n'ont jamais vu la couleur. Je me mets en porte-à-faux contre ceux qui disent que le pétrole et gaz n'est que des malédictions. C'est une contre-vérité, gis la rek. Madame, c'est archi faux ou plutôt un raccourci utilisé pour se dédouaner ou dédouaner les tyrans. Maintenant, les tyrans incapables, égoïstes par devers jusqu'à l'abîme, par leur platitude, en sont la cause principale directe. Nous avons freiné durablement les mécanismes du développement à l'échelle continentale. En revanche, le pétrole de l'Arabie Saoudite et le pétrole et gaz des Émirats arabes, pour ne citer que cela, sont incontestablement source d'émergence dans les faits. Nous avons respecté, c'est le pétrodollar l'ignorer. Voyez, les ressources générées par le pétrole ou le gaz qui Arabie Saoudite, qui pays où ils m'ont cité, nous avons fixé les populations endogènes et sur place. Alors que chez nous, en Afrique, malgré pétrole et gaz de nous couler à flot, les jeunes valides et désespérés abdiquent par leur consentement réactionnaire, prêtent le flanc, bravent les terres et les mers au péril de leur vie. À partir de quel seuil, en termes de voyageurs, le terre serait-il rentable? À terme, 115 000 passagers et critons sont attendus chaque jour avec des rotations de train toutes les 10 minutes. Autrement dit, si vous faites le calcul, chaque mois, 3 450 000 personnes ont emprunté ce moyen de transport. Faudrait-il que les 10 passagers y trouvent nécessairement leur compte et pourvu qu'ils travaillent régulièrement et à quel coût? Question que vous pouvez poser. Madame, chiffres, sont-ils vraiment réalistes? Quel crédit peut-on accorder à de tels chiffres farfelus bidonnés? Le pétrole et gaz font jaser, continuent de défrayer hystériquement la chronique. Voyez, l'affabulateur, l'autocrate n'a jamais associé ni de près ni de loin les acteurs politiques et les économistes sénégalaises par presse interposée sur la question qui fâche. Macky Sall dit fulminer ceci, les ressources générées par le pétrole et gaz ont apporté annuellement 700 milliards de francs CFA. Madame, en 30 ans d'exploitation, 16 800 milliards sont attendus. Vous voyez, si vous faites le calcul, divisez par 30, c'est moins. Mirmi dana nek 560 milliards par an et ce n'est pas sûr. C'est une simple estimation. Yo xamné man na wañuko waye li wor moy len day gëna wañuko. Té lolu Banque mondiale moko def. Kon ana Sénégalais yi ak suñu expert. Voilà. Manam Macky limu def moy il n'a fait que reprendre le chiffre du journal Business Human Rights bo xamné mo don titré le 12 juin 2018 mu né découverte de gisements de pétrole et gaz du Sénégal, un potentiel lourd, pas totalement chiffré. Comme l'économie sénégalaise travestie est tournée exclusivement à l'extérieur au point que le marasme social chronique va de plus en pis en pis. Xam ngeen ne kuy wax ne sunu Sénégal gi dana jëm ci kanam tant que badoolo mi ngi fi da ngay wax lu la neex waaye li nga xam ne moo ci nekk et malheureusement aussi extraordinaire que cela puisse paraître, l'imposteur déclaré non éclairé, comme d'habitude, ne déroge point à la règle, a présenté et dressé son bilan chaotique, lequel, à ses yeux, est élogieux et idyllique. Madame, sous le fallacieux prétexte d'une magnanimité peu convaincante, Macky Sall chaque fois délibéré de facto des prisonniers, madame, avec comme arrière-plan clientéliste. De pareilles choses n'existent qu'en Afrique. France, États-Unis,
te maanaam te loolu bu ñu ko defee sax benn yoon lañ ko def c'est exceptionnel quand tous les recours sont épuisés waaye Macky automatiquement la koy def ndax xam na li tax mu koy def affaire politique la maanaam le spécialiste des transvasements de la transhumance forcée et des fraudes massives au débit bien connu au Sénégal par ses coups tordus mooy détenir absolument le bonnet d'âne de la malgouvernance ethnique maanaam à quelques encablures des locales du 23 janvier 2022 dont les dés sont déjà pipés avant l'heure, le manipulateur du fichier électoral dans le secret des dieux revient au galop, mais une couche supplémentaire à Matam qui apparaît plus peuplé que tout le reste du Sénégal et c'est étrange. Madame, le fraudeur planificateur et falsificateur de tous les temps gagne à tous les coups et à chaque scrutin de pacotille sans qu'il y ait trop de casse. Passe nécessairement comme un conte de fait, et ce, malgré les récriminations et les cris d'orfraie de tout le peuple debout et amer. Madame, Seybani Sougou, le lanceur d'alerte, le juriste emblématique, a mis à nu une fois de plus à la place publique et démasqué les manœuvres confiscatoires du tyran à Matam. Nga xam ne Macky day privatiser cette région comme son entreprise personnelle familiale. Il considère comme un legs divin. Alors, le patriote, Madame Seybani, a eu accès aux données informatiques, m'ont accablé une fois de plus le tribal en chair et en os ndax Macky Sall dafa gonfler le poids électoral du nombre d'électeurs dans certains fiefs acquis au régime, notamment Matam, nga xam ne yeneen régions yi sous représentant du nombre d'électeurs d'autres régions maanaam Macky Sall yoonam nekk ci Guédiawaye ak yooyu parce que fépp foo xam ne opposition yi war na faa amee Macky Sall du gonfler chiffre bi ndax day sàcc li nga xam ne daal moo ci nekk nañu relire complètement du début à la fin et de fond en comble simulacre d'élection locale et une manipulation du fichier électoral. L'exemple de Matam nga xam ne Seybani moo ko bind. Et vous serez largement édifié du tricheur tribal décomplexé jusqu'à l'os. Te man personnellement, nota bene, le 14 mars 2019, pour rappel, dama titré woon ne le nouveau Abiyarimana ou le Pao Nedoko Bandou par Ahmadou Diop. Ndax li may wax am na ndax Macky Sall kenn mënu ko tàgg ba do tawte ndax voici en fac-similé mes propos. Dama doon wax ne le laboratoire du négationnisme cultive délibérément la division, décrète le vote d'apparence ethnique, tout comme il sait le faire dans ses décrets présidentialistes et inflationnistes. Et le dictat du label maléfique n'est jamais tombé dans les oreilles d'un sourd. Maanaam dañuy exécuté wu ndax Macky la ñu woteel et pour cause ndax les concernés bien travaillés dressés en coupe réglée pour la cause du traître encombrant si complexe dangereusement le suivent textuellement en fermant leurs yeux, voteront machinalement et mécaniquement par le déshonneur et profit du diviseur, et peu importe qu'il soit d'orientation ignoble, surtout ethnique. Madame, c'est la règle édictée, Nedoko Bandou. Madame ne cherche ni la vérité, ni la droiture, ni le rationnel, mais se mesure par le réflexe identitaire culturel, se réduit exclusivement en communautarisme repoussant. Madame, bu ñu seetloo l'aventurier muy Macky Sall madame l'aventurier pantin de la déconfiture versus le nouveau Abiyarimana local alpolarise, diarantise, matamise tout le Fouta, politise froidement son appartenance culturelle, religieuse. Je ne suis pas un devin, loin de là. Mais le sujet reste plus que jamais d'actualité. Ndax les faits têtus sont là. Le vote au Sénégal, dans l'entendement du tribal pionnier, se mesure exclusivement dans la dialectique ethnique monocolore. Macky Sall se définit lui-même et se dit en substance, soit je gagne à tous les coups parce que j'écris d'avance le scénario, soit c'est le chaos total. Dans son esprit machiavélique, qui est en totale putréfaction, le sosie à la Abiyarimana, le scrutin se conçoit nécessairement dans le label culturel, dans le cercle clanique et en vase clos. Madame, en conséquence, tout pro-ethnique est aussi un pro-colonial par définition. Quoi qu'il en soit, les locales n'auront aucun caractère de crédibilité tant soit peu. Madame, si nous ne serons pas vigilants sur nos gardes, madame,
les locales finiront dans le ventre du vampire affamé. Nga xam ne sans éclairage du double fichier électoral, c'est comme aller en guerre et la perdre de facto. Il n'y a ni plus ni moins. En ce moment, si nous ne ferions rien au soir du 23 janvier 2022, nous serons tous des incapables, des coupables fatalistes résignés et au nom de la soi-disant stabilité politique, dès lors, mon œil, qui n'a pas sa raison d'être face à un monstre tribal abyssal trisomique, impose par devers son tempo irascible à bon entendeur. Salut. Kon boo gàññi maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bi si Dieu le veut ci seen émission xew-xewu réew mi ma leen ko defal à travers les ondes de votre radio Sunu Kër FM, la première radio panafricaine de renommée internationale qui émet depuis la Californie ci Los Angeles. Merci et jërëjëf. Sunu Kër FM seeni kër laa mën na dégloo ci Sunu Kër FM seeni kër laa tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal sunu réew